sëñ Mbaye Sy Mansour maa ngi koy félicité xalif général des Tidianes même ci affaire mbas bi maa ngi koy félicité ku ñeme dëgg sëriñ bi xaw ma dégg xaw ma déggoo maa kontaan ci yow vraiment entre ren yëpp yaa l'homme de l'année tey laa ko wax sama l'homme de l'année mooy sëriñ Mbaye Sy Mansour ndax année bii mooy année mbas mi année corona te mesures yi mu jël amul kenn ku ko def bu amee ko def wax ma ko xalif général mu ne kenn du ma ziyaare annulé ziyaar gàmmu Tiwaawan ni mu yem annulé na ko te gàmmu am na feneen leneen am na feneen kon l'homme de l'année ki gën a imposé wu ren xam nga Macky Sall da woon dafa nekk en guerre ñu ne mooy chef de guerre muy dem di rencontrer ay tournée économique ay nit palais ba lambar yi ku ne mu recevoir la palais yi may si Mansour taxaw ne les mesures barrières même El Mamadou Ndiaye boobu docteur boobu yore kii bi di liir ragal naa wax bi màggal gi jege si ak bi gàmmu gi jege si ak Noël distanciation génn ci gémmiñam ak sorantele ñemetu koo wax communication de circonstance barke alxuraan déglu ko buy wax ta waye màggal veille gàmmu ak veille Noël amul benn yoon bu mu tuddoon le mot distanciation wala sorantele seen biir ndax xam ne mënul nekk màggal mën na am sorante 1 mètre ñi màggali gàmmu ga bëri na bàyyi mën na sorante 1 mètre mën na am Noël bu ñu jaaxlee mën naa am 1 mètre c'est-à-dire que dañ bàyyi caaxaan c'est-à-dire communication scientifique warul am ay calcul naan bu waxee lii ñi mere ma bu waxee sorante leen ñi mere ma donc sorante leen génn ci du génn ñi Mamadou Ndiaye docteur Mamadou Ndiaye daf cee génn complètement ci événement bu jot xam nga lu muy wax bu leen ay moustiquaire ndax yooyu troisième mesure barrière man dama rus bu ñu waxee masque wala bu ñu waxee masque yi la ak raxas loxo yi xam nga bu ñu raxas loxo yi wala gel daanante leen après ñu ne masque yi troisième bi mooy distanciation physique avant sax ñuy wax distanciation sociale nga distanciation tur boobu seetlu li ma def ngeen laaj ñëpp ndax avant màggal ak avant gàmmu ak avant Noël nga sawaay ñëwee na ko tudd ay wërsëg la yow dans ces conditions là sëñ Mbaye Sy Mansour jël ay responsabilités man murid laa c'est-à-dire jébbalu ba may am juróomi at nag waaw macha allah wallaay nag di sant sëñ Tuubaa rek 4 avril bu jot dama dem défilé kenn du ma gis xam nga lu ma intéressé on donc Thiam ci xasaay yu nekk wàcc xasaay di sama kër ak Mamadou Thiam ak ñoom Mamour kii Mamour Sey loolu laa gëm sëñ Tuubaa laa gëm mais maa kontaan ci xalifa général des Tidianes ndax rek ñoo bokk islam bi ndax nag sëñ Mbaye Sy Mansour dëgg mooy l'homme de l'année nag ndax bañ bi moom daf ko fësal dëgg nag ni muy chef de guerre bi moom la d'accord mais maître ñoom nee nañu li nga xamante ne mooy loi bi ñu joxul